soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane. لمن كان لي بالجود وهو شكور نصري وتأييدي وإنسي لدى العداء من الواسع الوهاب فهو نصير عميري لدى سيدي وفوزي وسيلتي عليما وهو القديم يمين وجاري على الوهاب جل تكرما على قمة المختار وهو أجيل نصاري كوني أبتس العرس وحده قديما لخير الخلق وهو نزيل يديرني الكافي به من أسى العداء ومن كل سوء وهو جل مجير fii moom ñun moomuñ ci dara dañoo am tawfeex di fi liggéey mais barabu Sëñ Tuubaa donc c'est une institution c'est une institution culturelle et religieuse au service de Sëñ Tuubaa parce que tey jii sëñ bi daf fi yónnee ay gan yoo xam ne li ñu ciy jublu mooy day bëgg ñu xam bu gisee ma tudd institution culturelle et religieuse looloo tax ndax dañuy produire ay documents dañuy fexe ba am ay support yoo xam ne mooy tax nit ki ni mu war a xam mu xam kii mooy Sëñ Tuubaa lii mooy Tuubaa lii mooy màggal gi sens bi mission wu Sëñ Tuubaa yi lan la yooyu dafay yoo xam ne ay éléments pédagogiques yu multimédia yoo xam ne ñun dañuy dem ba cérémonie officielle rek lañu ko séntu. gis naa waaw yooyu loolu tamit dara taxul ñu koy def lu ñu impliqué ñu def ko ci lu ñu impliqué wul ñu ñaan ndam am ci ñu ne fii di ko def. macha allah amul parce que yëpp benn la. waaw non lépp benn la. yoonu murid moom li ci am solo dañoo toll moment boo xam ne dañoo war a xam ne c'est les grands ensembles qui gagnent les grands batailles wala qui relèvent les grands défis. donc loolu moom moo am solo. mais kenn ku ne mën naa beru di def lu rëy. mais loolu li muy rëy du mën a vaincre dara. ndax tey jii ñi nekkul ci dara sax dañuy boole seen bopp pour am doole. te nekkuñu ci dara. nga xam ne li ñuy yor dañ koy xoyal rek. mel ni dara la. wan na ko nga yéemu ci. te fekk na du dara. yow nag nga yor ak dëgg tasaaroo ba dëgg gi dootul mën a fés. loolu ak doyati la. ñu gis ne daal béréb yi daal moom am nañ yoo xam ne yi méngoo naa ak moom di wane muy wane Sëñ Tuubaa ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ni mu seey ci Sëñ Tuubaa li seey ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñuy xalaat naan ñun daal dinañ fexe ba ànd ak yéen ñëw wër ko ngir ñu xool ndax nañ lañuy def ba def jëf yu xaw mel noonu ñu jóge fa ñëw ci Dubaï ci hôtel bi ñu nekk ñu gis fa ci centre commercial bi benn béréb boo xam ne bi dafa mucc ayib lool ba ma naan kii daal waaye lii moo ko mën a am Touba. bu ko mën a am Touba ma ñëw rek
yàlla dem rek université bi moo fa duggee fekk ngeen def ko maanaam bu la wonee affaire bi ak li ngeen def ci université bi amul différence te man boobu yëgu ma woon ne sax def ngeen lu mel noonu waaye li yéeme mooy sëñ Touba mbiram bu koy connecté bu koy linké comme ni ñu koy waxee kenn mënu xam nu muy demee li ci gën a am solo mooy dañuy santaat yàlla bi nga xam ne bii de ki fi nekkal Gaynde Fatma moo jël démbam ne mooy kii di am di Basiru ngir mu teew loolu day wan nañu li ñuy def fekk kii nañu ci sëñ Mamor Mbacke dañu taxawule mbir mi ba nga xam ne bii de ku ne xam ne da cee sóobu kër sëñ soye bu desul kër sëñ Fall du suñu ay bi sax bëkki dem ñëw na pour dire que ne lu jot ñëw waaye nag li nga xam ne bi mu am yéen loolu lay yem ci yéen xam nga ñu bari lañ yaakaaroon ne njàngum tubaab ci la yëf yi jaxasoo ndaxte jàpp na ne ñu topp sëñ bi amuñu àllu waaye bu àllu amee waaye yéen a ko weddi yéen a décomplexé ñu bari ci col gi ci waxeen gi ci bari teraanga am personnalité am fit fonk lépp luy murit mais fonk lépp luy doomu aadama ba nga xam ne bii kenn ku ne ci yéen koo dajeek moom da ngay yëg ne kii mi ngi sentir li mu doon ba di ko sax incarné sans mu rendre ci compte ko xam ne bu nekkul ci dara loolu kuñ ci daje ci mbedd mu Dakar mu fa noonu ngay gis si yéen ba nga xam ne li ñuy doxi nii nañ ko doxi waaye li ñu ñaan mooy ñun wutuñu juddu dañoo bëgg a fekk li fi nekk ñu seey ci ànd liggéey sëñ bi léegi nag li nga wax noonu comité bi nga xam ne bi tey moo la ñu war a am muy lu mel ne comité scientifique wax ne bi yooyu yëpp dañ koy bokkale maanaam isbu yi dañ koy bokkale convention de boole ak ñëpp nga xam ne bi décision yu mag yi day liggéey intellectuel yëpp foofa ba décision yu mag yi di fa génne te dara du ko mën a yàq buñ ko bokkee nag boobu nit ñi bokk teen bu ñuy naanee te bu sakkee duñ naan duñ ko sakk waaye fekkee ne ku ne ngaa accepté sa teen sa teenu keneen bi sakk si yoon du ci nekk te nit daa bëgg nguura te ñu daal doy nga ñu vraiment te xam nañ ne sax war nañ tuuti nañ sax waat doy nga ñu dañoo la ñu war a wax mooy ne ku baax kii doyloo na la te ñun xam nañ ne fu mu joxañ foofu la jërëjëf ربا يسخر ما يشاء
bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.